alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki mu islaam ñu ngi ñuy ñëpp te di leen ziyaara di wàcce kenn ku nekk wàccuwaay bu ko yàlla teg di ndokkeel ñëpp ci li nga xam ne moom mooy teraanga bi yàlla joxe ci zaman bi nga xam ne mooy weeru koor bi nga xam ne képp kuy jullit rek yaa ngi ci te di ko def ni yàlla gërëmee. muy weer woo xam ne am na guddi goo xam ne gu sell la gu tedd, guddi gu bari yiw, guddi goo xam ne yàlla du ci delloo benn ñaanuk jaam yépp rek dana ko nangu, ndax guddi gi yépp la alquran waxoon salaamun hiya hatta matla'il fajr. guddi gi yépp jàmm la ba fajar xar. kon guddi googu lañuy tuddee guddig laylatul qadri. laylatul qadri nag yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne iltamisuha fil ashril awaaxiri min ramadana laylatul qadri. na ngeen seet ci fukk yu mujj yi ci weeru koor luñ fay seet, mu ne laylatul qadri. kon laylatul qadri képp ku koy seet dafa lu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. yonentu yàlla Muhammad diina ji daal moo ci imaamu diina ji moo yonentu yàlla Muhammad. ñun ñëpp ci imaam ci diine lislaam moo yonentu bi, te imaam moom saa bu jiitoo rek ñëpp wooroy ci ginnaawam, bu waxee ñëpp war a def, te imaamu diina ji moo yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. nee na nañ seet weeru koor, wala boog nañ seet ci biir weeru koor ci fukk yi mujj ya lan lañ fay seet, mu ne guddik laylatul qadri. kon kuy seet laylatul qadri seet ko ci fukk yi fan yi mujj ya. ñu ne ko ci naka, mu ne fii taasiatin tabqa, maanaam ci juróom ñeenti fan yi des, maanaam 9 jours yi des. fii saabiatin tabqa, wala ci juróom ñaari des, wala fii xaamisatin tabqa, wala ci juróomi fan yi des. maanaam ay yaamul witri la jël, fan yi tool yi nañ ko seet ci fan yi tool yi. 9 dafa tool, maanaam dafa impair. 7 muy juróom-ñaar dafa tool, waaye it tamit 5 yi tamit dafa tool. kon nañ ko seet ci fan yu tool ya, nañ ko fa seet. te yi mu wax yépp ay fan yu tool lañ. yonent yàlla Muhammad nee na nag bu ñuy seet laylatul qadri nañ ko seet ci fukki fan yu mujj ya, fukki fan yu mujj ya. ndax bul fàtte ne fukki fan yu mujj yooyu gore la ci safara. ba mu ne la njëlbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, mujj ga nag foofu mooy fukki fan yu mujj ya, foofu nag gore la ci safara. kon ndekete foofu noonu nag foofu la ñu war a xool, foofu la ñu war a seetlu laylatul qadri, foofu la ñu war a seet laylatul qadri ci fukki fan yu mujj ya. mu ne la juróom-ñeenti fan, wala ci juróom-ñaari fan, wala ci juróomi fan. ndax juróom-ñeenti fan dafa tool, mooy 9 jours yi. juróom-ñaari fan yi dafa tool, mooy 7 jours yi. waaye nag juróomi fan dafa tool, mooy 5 jours yi. fii lañuy seet laylatul qadri ci biir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci biir lim tànn. waaye tànnaan na ci biir lim tànn sax tànnaan na ci ne foofu la. kon dëgg-dëgg weeru koor
li tax mu demee nii rek mooy dafa nekk bis boo xam ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bëggul mu raw kenn nga mën koo xool foofu rek bis bu set baril sa jaamu yàlla te fuglu guddig laylatul qadri googu nga xam ne guddig njéggal la waaye guddi la goo xam ne lépp lu waay ñaan yàlla rek yàlla dana la ko jox ci barkeb guddi googu nga xam ne moo tax alquran ji ñuy jàng wàcc ñu ngi yemale foofu kàddu yi di wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin